parce que suma benn grand frère moom moo fa nekkoon muy Cheikh Diba qui est actuellement le directeur de la programmation budgétaire ñuy ànd di añi boobu laa nawoon seen xam-xam ak seen yitte moo tax je ne suis pas surpris tey di ko gis fii mu toll maa ngi ñaan suñu borom ñun ñi ñëpp fi daje foofu laay jeexale sëriñ bi nga ñaanal ñu yàlla dimbali ñu sàmmal ñu suñu pas-pas ba ñu mën a servir Sénégal yàlla dimbali ñu sàmmal ñu suñu pas-pas ba ëllëg ñii ñuy wuutu muy suñuy doom ak suñuy sët bi ñu jéggi te lépp ñu def ko ci li nga xamante ni loolu la ñu doon ci sant bu tedd bii muy wa maa arsalnaaka ila rahmatan lil alamin wa maa arsalnaaka ila kaafatan linnaas. Comme son message était destiné à l'humanité te message boobu miséricorde la mu yërmande loolu moom moo ñu dugal ci politique yërmande jooju la ñu bëgg muy ball ci suñu xol di ball ci suñu xel di ball ci suñu ruu ba ku dajeeg ñun xam ne njëriñ lañ loo xamante ni ànd la lool. comme ni ñu ko waxee nag jamono bu ci nekk te yaa ma booboon fii jox ma ko yóbbal ne ma looy wax ci télé bi maa ngi lay suivre loolu moo tax jamono bu ci nekk loolu dafay mel ni épée de Damoclès ci suma bopp ba du ñu bëgg a wax loo xamante ni bu ñuy ñëw ci barab bi dañu yàkkamte dajeeg yow te saa bu ñu ñëwee fii yàlla xam na ne dajeeg sa jëmm ji xol bu sedd lañ ci am mbégte mu rëy lañ ci am kon ñoo ngi dagaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci barke guddi gu tedd gii ñu jëm muy guddi gi nga xamante ni jël suñu borom wàcce woon yërmandeem ñu yaatu jooju Serigne mu niiru yàlla nga fi yàgg yàlla nañu la suñu borom sàmmal yàlla nañu yàlla na yàlla wéral le Freud waxoon ca patientam ba waxoon ko ci Freud am naa ne exemple bu doy waar la waaye moom laay wax Freud psychanalyste la woon benn taalibeem ñëw benn patientam toog ci biir salle bi bii mu noppee mu daal di wax ci ginnaaw bind benn texte bu rafet daal di wax ne ma seule présence avec lui dans la salle moo ëppoon solo lépp lu mu mën a wax lépp lu mu mën a wax kon yow toog nii di xool sa jëmm ji day seetlu sunu xol day dalal sunu xel di la dagaanal rek nga ñaanal ñu yàlla sàmmal ñu sunu pas-pas dëgëral ñu di gërëm tamit kilifa yi nga xam ñoom lañu ànd nga xam sa njaboot la ñu dëkk Thiès waaw ñii ci famille bi lañ bokk direct ñii nga bokk ak ñoom dëkk bi te képp ku dëkk Thiès amee na njukkal ndax sa taxawaay ni ko góor nga waxoon ne chance bu wér nga ndax génération bu ñëw ci yow mën a nekk ak yow mën a jëflante ak yow mën a sànfonte ak yow kon kàddu yi xam naa ne du mat ndax jotaay bi moo kawe lool moo mat lool waaye dañ ne woon nañu feeñal suñu yéene rek ngir bés bi moom moo toll noonu ak jotaay bi ci mbégte bi ñu ci am di wax ne sant nañ ci bu baax a baax a baax xam nañ ne jotaay bi yërmande la waxuma sax sa jëm rek ni mu incarné yërmande yooyu waaye bu delloo ci la yonent bi salaatu wasalaam waxoon ne wa inda zikru saalihiin tanziilu rahma kon barab bi jëmm ji ñu fi tudd nga xam mooy borom ëtt bi moom rek doy na sëkk suñu borom wàcc fi yërmande yoo xam dinañ ko yóbbaale yàlla suñu borom def ko ci biir Sénégal yàlla def jàmm ci Sénégal yàlla fi yàlla def yiw te yàlla suñu borom continuer di ñu dimbali ba ñuy dem ci suñu gàmmu yi ak jàmm ak salaam di dem ci suñu màggal yi ak jàmm ak salaam te yàlla def ci xol yi jàmm ak salaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu